di beral nuyu ak remerciement monsieur le maire Abdou Mbacké Ndao man je parle avec maanaam damay wax ak conviction duma wax lu ma narul duma wax lu dëgg biñ ma falee ci premier jour ci guddi gi li ma njëkk a def mooy remercier la sant la ndax jàpp naa ne def nga li nga man tamit dañ ma fee teg pour ma def la ma man dañ fee toog tey am ñu remplacer am ñu fi wuutu loolu nag dañ koy bàyyi xel tey jii ndax jàpp naa tamit loolu mooy ne ñu suñu baromètre loolu mooy nekk suñu gouvernail loolu mooy nekk suñu tegtal pour lépp li nga xamante ni war nañ ko def ci dëkk bi ñu lal ko ci dëgg ci yéene ak ci dëkk loolu nag bi ma jëlee bi élection yi jàllee loolu laa njëkk a wax te dafa méngoo it samay conviction ndax biñ la falee 2014 je me suis déplacé pour ñëw féliciter la te boobu defe naa ne boobaa gënoon metti bii loolu muy wane mooy Mbacké benn bopp la te mënu ko xar ñaar combat politique mënul ñàkk ndax nañu bokkuñ ay conviction ci sax diine bokkuñ conviction ñii ay musulman la ñii ay chrétien lañ ñii ay murid la ñii ay tijaan lañ ñii ay xaadir lañ ñii leneen lañ waaye la ñu boole mooy Mbacké kon mënuñoo bokk gis-gis ci wàllu politique waaye mën nañoo bokk Mbacké te rafetal lépp kon nag ci fànn woowu dama lay wax ne wax naa la ko sànq sa bureau dañ lay tàllal loxo pour nga ñëw continuer li nga doon liggéey ci Mbacké am nga expérience ci gestion locale ci dëkk bi nga bokk dëkk kenn gën la fee bokk am nga loo fi yéene amaana defaloo lépp waaye ñun dañu ne tàllal loxo pour ñu ànd liggéey bi tàllal loxo également les conseils municipaux sortants tàllal loxo tamit ñi nga xamante ne ay agents lañ di liggéey fii ci mairie Mbacké Gallo Ba ñëw fii ak ñi mu àndal pour génn fi kenn wala pour jële fi kenn ñëwuñ fi pour loolu dañ fi ñëw pour liggéey Mbacké fekk leen fi ngeen am fi teraanga def suturlu dañoo fas yéene ñoŋal loolu ba pare fas koo yéene yokk ci fànn yépp kon tamit dañoo bëgg ñu ànd liggéey dëkk bi waaye nag ñun bu ñuy liggéey dañuy liggéey ci rigueur loolu moom day leer tamit képp ku fi jàppante Gallo Ba moom xamal na ci wàllu liggéey kese la waaye bu dul liggéey mënu ma am jafe-jafe kenn parce que dañoo bëgg kenn nit ki bu amee tey benn tey fii ci mairie bi ëllëg moom fukk ñu loolu lañ bëgg bu ñu bëggee nag situation yi évoluer maanaam li ñu war a am yokk ba ñeneen mën a am liggéey ci dëkk bi ak ci yeneen fànn ak ci yeneen activité li ñu koy may mooy fexe Mbacké suñuy performance ci wàllu gestion yokk ndax bu dee da ngaa bëgg a fayeeku tey juróom ëllëg nga am juróom benn tey mu nekk lu yenu maanaa it li ngay dugal ci dëkk bi ak li ñu fiy dugal daa war a yokk su yokkulee mënul nekk kon dañu war a góorgóorlu ba Mbacké li muy am ci koom-koom ak i recette mu des ci dëkk bi des ci Mbacké dem trésor bañ dem suñuy poos li may wax mooy fas yéene wu ñoo jël lenn lu dëkkul lu xamante ne nii Mbacké ko moom dañoo fas yéene góorgóorlu ba Mbacké buy am juróom ñoo fexe juróom yépp dugaat ci dëkk bi bay ut yeneen fukk wala yeneen ñaar fukk doole ko ci mu jëm ci Mbacké Mbacké dañoo fas yéene ñu xam ne ñi kat ñi ñu teg fii tey am nañ yéene pour liggéey Mbacké kon nag du liggéey bu yomb liggéey bu am solo la liggéey bu diis la waaye am nañu on est suffisamment préparé à tout point de vue pour assumer cette responsabilité. bi waxtaan ak maire li ma jàpp mooy tey Mbacké pour nga am fi kayit nekk lu yomb parce que amatul ay registre kon nag ëllëg képp ku amul kayit bul jooy nañ jàpp ne dañoo am liggéey bu ñu dëgmal pour reconstituer l'état civil de Mbacké te loolu nekk lu yomb
c'est un travail immense liggéey bu mag la bu yaatu la waaye nag mooy base du développement local base u Mbacké base u commune mooy état civil base u réew bu bëggee dox amul état civil du dem parce que état civil mooy base u statistique fa nga xam population ñaata la kan ak kan la lu leen et cetera loolu lépp la répartition tout ça mënoo ko am te amuloo état civil c'est un problème bu mag la bu nekk ci Mbacké tey mooy nekk incha allah suñu premier chantier.